وأحياك عيسى بعض موتى لقومه وبالمس نال الأسقمون كذا الشفا لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا بقي نيسيتان جيرنجين جيف نيغي تخاواك رئيس مجلس شورى للجمعيات والمدارس القرآن بالسنغال موي سنيو بابا شيخ احمد بكار شيخ احمد نيان حفظه الله ورعاه نيغي كوي نيانال يالا توفيق تي مبولم ييب ميغي تخاواك نائب الرئيس اك امين العام كو دافي ني لاج لين اي كاسيون ريك كلك لاج يو خامني دنا نكو بغا تدي ليغا خامني موي جوتا بي الرئيس لين لي نديك واخ لان nga yeug gannaaw bi jotaay bi jeexé ñu ngi sant yalla alhamdulillah rabbil alamin ñu jël ci yantu sallallahu alayhi wa sallam ci qiwul gure yi nga xamné yalla dafa nañu ko ndax concours bi moy première fois majlis shura diko organiser jaxulon nañu lool ndax di organiser lu ñu toll andiko fi ci success té ben dërëm yoro ko way dal dëgg la man kana lillahi kana lahu lahu bañ ko yëkëté ba légui bokk yépp def ci luñ man ak luñ manut adama de shura yépp ak seeni xarit seeni stoppi ñom ñëpp japp ci buñ ak ci tay ci chapando bi lepp mel no raw sax nañ ko bëgge woon kon dal dañuy sant yalla té di yëk contentement bu réré ré di sant mo dem adama de shura di wax na ni la rek nañ dogu ta takay rek ligé alquran daima wa abadan ay mafaji'at lañuy gis inshallah Seyd Raïs légui lan moy prochaine étape bi lu top ci gannaaw liguey bu rafet bi waaw gëna rek selal liguey bi da may le shura li ko taxajuk mom moy jappalante dimbalante ci dara ci ñang mi rafet yar bi rafet nek bi rafet ñi wan haduna kena alquran rek la lepp lu ñu soxlo ci dundam ci aduna bi mi ngi ci alquran wala du soxla yi teulek ci dundak alakhir ga mi ngi ci alquran ay ndaw lañ yo xamne fa ni ci jamono yep dem nañ fa ñun ñep lañ xam xam nañ ko ba pare man luñ mënut moy alquran di kon ñu gor gor lu ñu yep rek salar ko presenter ko nit ñi ci façon bo xamne ñi ko bëggon dañ ko gëna bëgg ñi ko xamuton ba diko daw dañ ëlbuti ko ñew ci ko forcer dal moy prochaine étape inshallah Seyd Raïs xamna buñ laaje laaj bi rek laaj bi stop mu jeex moy ne kon gannaaw yalla def na ne musabaqa bi paré na légui ndax musabaqa bi mom dañ koy lancer bala yag lan moy avenirou musabaqa bi jaiza majlis shura bi ci bir programme majlis shura lan moy avenir waaw xam nga dafa bokku ci ahdaf majlis shura bo lire la ahdaf li bi da ko ci gis تنظيم مسابقات قرآنية pour yëkëti niveau xalé yi biñ yëkëté musabaqa bi yes ne sanawi yam xawon nañu ragal gis ne bu ñëk bi ñu ñëk tambalé sax xewenal ko da nañ yafé ba tax ñu xaw ragal ba sax ba tam sanawi yeen baba ya xawon nañu waye xam nañ ne sanawi yeen bu xamna place fofu ñu ko bindoon da fofu lañ koy délo rek hat mu jor inshallah ñu doorat ko inshallah kon yeen ñi setan raisu majlis shura neena jaize bi day continuer at mu jot dañ kay taxawal kon ñu préparer liguey bi rek entamé hat yenen procédure pour taxawal majlis bi mu dem ci kanam legui rais ban message nak bu mujju mom ngay jox a'da majlis shura ñi bokku ci majlis shura lan ban message nga leni jox ñi bokku ci majlis shura yeb jot nañu xamne bañ handawé lepp luñ jëm man ko té dafa bokku ci sunu lay hadakhiliya ishrakat ramziyé yi nga xamné moy wané né ci nga bokku dañ né képp ko xamné ot wo nga ci majlis shura nga respecté iltizamat majlis shura bu ñu wote nga ñew luñ laaj té li ñay laaj bari wut ndax ñikoy laaj amuñ lu bari da dañ ci samohanté xam xam yi ba taxna luñ la rek ñepp man nañ ko su ko defee comme nañ ko waxee woon démb ci suba kenn ku ne na jàpp na kenn mënun ma xuutu foofa te lu jekkul rek sag ñàkk dem la wala sag ñàkk def ña fexe rek tallalante loxo rek atasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu li ñu néewal doole yi yëpp rek moo ñàkk hànd waaye bu ñu hàndee rek
lepp hewen yoon salatu wassalamu inna ak ko zeeb min al ghanam al qasiya beru fe da fe tax rek ku jog dal ci sa ko neewal lol ay bu wan nek say bok rek kan man ci yow dara inshallah jere jeuf ar rais wax deug yalla ñi ngi lay gëreum dila sante ci taxaway bi ak liggey bu rafet bi ak xalaat yi nga xamne yaang koy jox li nga xamne moy majlis bi waye emosi sa doole ak sa yitte lepp ku ne xamne ne ku ñak jot nga ko am ay jourouf yu bari nga waye majlis bi mom lu ne jaral na lako ak sa mbokk yi nga xamne ñom nga andat ak maktaba tanfizi bi yeb ah ñi ngi gëreum timit wa lajna bi nga xamne ñom leen wakilol li nga xamne moy tanzimu musabaqa bi wax deug yalla liggey bi rafetna ci njital suñu mbokk al oustaz mohammed hussein nian taxawayam rafetna waye posam ak yittem ak tam lepp def nako ci wax deug fa yalla ñi koy gëreum mbokk yi kon li rek moy misal kep ko xamne gis nga lu bax nga def sa hité def sa temps ba mu jeex nga yaakar ci rek fay ak yalla kon ñun li ñi def ni yep liggeel alquran la ak yaakar ci fay ak yalla yalla nañ ci yalla fay fay ga gëna rafet waye fay ga mi ngi ñëkke ci may ñu fan am fanu guddu wo and ak wërgu yaram fay gi na yalla na ci boole mu def suñu posi nak alal ju bari jur lew juñ mëna taxawalé suñuy activité yi ci kanam waye fay gi moy ëlëk buñu gënné aduna yalla ñu yalla boole ci ñuy duggu aljana waye dekk ak aliyin ak sidiqin wa shuhada wa salihin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh وأحياك عيسى بعض موتى لقومه وبالمس نال الأسقمون كذا الشفا لموسى مياه من رخام تفجرت ومن كف خير الخلق سال ونيفا